tey nag ñu ngi fii ci Ndofane jumaa ji ngeen di gis muy jumaay Oustaz Hady Niass ci Ndofane ñu ñëw nag fekk fi borom xam-xam mu ngi tudd Ibrahima Mbaye nag bokkoon kenn ci ñenn ñi nga xamante ni jaaroon nañ Taïba yàlla def na nag mu nekk fii ci daara internat bu Oustaz Hady Niass ci Ndofane ki nga xamante ni moo ko fi indi nag mu nekk Oustaz Hady Niass. wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ñu ngi leen di nuyu yéen Taïba Mbayeen TV di leen dalal fii ci Ndofane ci jumaa yi Serigne Hady Niass di nuyu mbooleem seen personnel bi ngeen àndal yépp di leen siyaar di am mbégte kontaante bu baax ci dalal gi ngeen ñi dalal. Question boobu nag danañ ci sawar a tontu trop ndax ñun suñu lépp Taïba Mbayeen la Taïba de bu ñuy tënk rek ci ñi sëñ daara Cheikh Modou jàngal ak njabootam ñu jàngal tey bu ñoon ciy wax rek doy na kenn rek buñ ko tuddoon muy sëñ Hady ñu sëñ Hady kan moo ko tafsiral alquran ñu ne sëñ daara Cheikh Modou tafsiral na ko alquran kaamil bi ñaari yoon jàngal ko tamit ci yenn ci téere yi loolu rek doyoon na ci ndam ci Taïba Mbayeen ak képp ku dëkk Taïba Mbayeen. Taïba nag su fekkee daal am na ku fa jaar daal tuune xanaa man lay doon waaye Taïba moom ñi ma fa xam ñu fa fekkanteeg ñu fa fekkantewul ñëpp li ëpp ci daara ji ñu fa jaar ñëpp tey nekk nañ ay cadre ci gox yu ci baree bari ay jàngalekat lañ tey doyoon na ci rek ku mel ni imaam Lamine Sakho xam ne mooy jiite jumaa yi sëñ Mansour bu nekk Dakar. Oustaz Mbaye Ndiaye bi nekk 50 Oustaz Omar Samb ak ñi nga xamante ni ñun mënuñ leen a lim demee Kaolack tey daara yu baree bari darsu ya fay dox seeni borom ñi ngi jàngee Taïba Mbayeen. Taïba nag ñun def nañ fa juróom benni at bañ fay ñëw ñu ngi doon jàng risaala fa lañ jàngee risaala téere yi ca topp ba dal fa Ibnu Malik dal fa Bayaan ci tënk daal bu gàtt Taïba Mbayeen dëkk bu barke la dëkkab xam-xam la te ku fa jàngee tamit foo waxee nit ñi dañ la déglu foo waxee tamit nit ñi dañ la naw gox boo dem tamit jàngale fa njàng ma nga jàngee Taïba Mbayeen ñëpp danañ ànd rafetlu ko ngir xam-xam bu wér ba fa nekk. sëñ daara Cheikh Modou nag man année bi mu génn jamono année boobu laa ñëw Taïba Mbayeen yàlla defal ma ci moom nag loo xamee néew na du ma wax ne amul kum ko defal ci taalibe yi jaar Taïba Mbayeen waaye ragal naa ne man dégguma ku nettali comme man li ma am ci sëñ daara Cheikh Modou sama benn xarit wala sama ñaari xarit ku ñuy wax Moussa Bara ak Ali Badiane nettali naa leen sama gént googu dama tëdd gént sëñ daara Cheikh Modou laaj ma ci Cheikhu Khalil foo toll ma ne ko numéro sàngam mu ne ma ban baat nga war a dalee ma ne ko baat sàngam ma xëy war a jëli darsu effectivement baat boobu noonu keroog fa laa commencé pass boobu fa laa commencé loolu moom nettali naa ko sama ñaari xarit ba may nekk daara ja kon su ma fekkantiwut ak moom ci zaahir tamit fekkante naa ak moom ci baatin te jox na ma darsu Taïba nag man fa laa jàngee risaala maa ngi ci commencé ci buntab xaj foofu laa commencé jàng Taïba Mbayeen fa laa jàngee risaala ba mu jeex ma jàng fa Misbaahu Saalik ba mu jeex jàng fa Seexu Xalil ba mu jeex falaa jàngee Buxyatul Muslimin falaa jàngee Xasaayidu Muxtaar falaa jàngee Duraydu foofu laa jàngee Daaliya foofu laa jàngee Maqaamatul Xariir foofu laa jàngee Shuaraaw foofu laa jàngee tamit Ajrumiya falaa jàngee Mulhatul Ihraab foofu laa jàngee tamit Kitaabu Tasrif Laamiyatu Af'aal ak muqaddimatul kokkiyu dal fa Ibnu Malik ba ci buntam naatu bu ko defee tamit balaaxa tamit foofu laa ko commencé woon jàng naa fa tamit burdu jàng fa Hamsiya Buseeru ak Hamsiya Maam Xalifa ak Xilaasu Sahab ak Samax Max téere yi moom takk naa ne jàng naa ko Taïba Mbayeen ak Tuxfatul Ahkaam kon dëkk la boo xamee wax dëgg yàlla dëkkab xam-xam la ndax amul benn fànn boo xamee dañ koy delloo foofa ca daara ja dañ fay nekk nag nekkoon nañ fekk suñuy mbokk taalibe wax dëgg waaye nag dëkk la tamit boo xamee waxuma sax xam-xam bi mais barke bi
bari nag tey koo xam ne njëlbeenam na meloon ak tey boo demee place ba mu nekk da nga xam ne lii moom Taïba Mbayeen dëkk la boo am barke. taawu góor gi mas na ma ko nettali sëñ Basir ne sëñ daara da ko waxoon ne ko toog naa di ñaan yàlla génn ak ñaan ba xam ne yàlla nangul na ma ko mooy sama daara ji daal ku fi ñëw boo fi xasee tuur sa ñaq ci lépp loo mën a yëngatu yàlla dana la ci dégg. tey gis na tey sax ñoo xam ne jaar nañ Taïba Mbayeen gàdde seen xam-xam ba pare yoraat yeneen i métier yoo xam ne dañ cey siiw ba mujj ñu leen koy dàkkentelee. waaye gannaaw su ma jumul sa daara ja am na kuñ fa mujj doon dàkkentelee Omar Nokia te ñu ne mus sa jàng sa defar téléphone te mujj gi ndeysaan ni mu xereñee ci téléphone xam nga loolu barke la. waaw sëñ bi xalifa Mouhamadul Basir mas na ma nettali dama mas na dem ci benn marché keroog lu mu fa compte ci place ci ñoo xam ne ñoo bàyyi ko Taïba Mbayeen kenn xamu ñu toll. kon Taïba dëkkab barke la dëkkab ngëneel la dëkkab xam-xam la ñun de lañ fa jaar yëpp rëccuwuñ ci benn seconde. bu fekkee daal am na lenn luñ fay rëccu mooy lañ laan liggéey te waroon koo yokk te defuñu ko waaye wax dëgg yàlla Taïba dëkkab xam-xam la dëkk la boo xam ne tamit seen njàng dafa leer. man ba ma jógee Taïba Mbayeen dugg Kaolack dem naa ci benn darsu jamono ji nag jamonoy internet la damay bañ a tudd waaye dem naa ci benn darsu borom darsu bi yàlla dogal añ jot mu ne day añi xam nga mbiram taalibi rek duñ la mën a xaar mu ne day añi ba pare mu wutal ma ci darsu bi ma jàngale fa risaala jàngale fa misbaawu am ko ma fa toppal laamiyatul afhaal ñoom waa darsu bi ne man dañoo bëgg daal bu subaa ñuy xem ci yow mooy leen déet du ma tas darsu jàmbur nag kon loolu njàng mu leer la bi ñuy nekk kaas naag tamit doon fa jàngale wax dëgg demoon na ba darsu bi rëyoon na rëy a rëy ba mujj gi sax pour ñu jàngale ko day jafe am na koo xamee mënoon na benn téere ba ñu mujj di ko dàkkentelee téere bu ñu tuddee lawal su ma ko tuddee rek junji dana am ñu xel yi daj waaye kooku noonu su ma ne la tey man maa ko jàngal ajjurum jàngal ko ibnu baaba jàngal ko burdu jàngal ko xam si dafa gëm mu ne ma ñu werante ci asakaay lawal mu fekk may jàngale mu toog diglu ma ba pare mu ne ma masala sàngam na nga ciy juum ma ne ko est-ce que maa juum mu ne ma yaa juum de ma ne ko foofu ma ne maa juum de donte yaa ma mag nag ndax boobu am na juróom-ñaar fukki at ak lu teg ma ne ko nañ yër sarxa bi ñu xoolaat ko bi ñu xoolaatee sarxa bi ci li ma la bëgg a wax ci xam-xam bi nekk Taïba Mbayeen bi ñu xoolaatee sarxa bi mu ne ma téere bi de jàngale naa ko fanweeri at ak lu teg parce que moom nee na ma daana lal darsu 5 heures du matin ba une heure ci bëccëg bi ñu xoolaatee masala mu ne man maa daan waaw kon loolu moo xam nga ne loolu mooy tekki rek ne xam-xam bi nekk Taïba du ñu nekkut feneen waaye niiw na fu mu nekk waaw wax dëgg yàlla ku fa génnee rek yàlla barkeel la foo dem daal li sëriñ bi di wax foo dem daal boo baxindi ko xut foo dem yaay jiiti kon Taïba dëkk bu barkeel la ñun nag ñu ngi fa dem ci fin 2007 bi boo defee jugee fa ci 2013 bi kon xaw nañ fa diire yàlla ñu fekkoon fa nag sëriñ soo xamee ñu jafe lañ ci sëriñ ndax Taïba man bi ma fay nekk man naa wax ne sax pour ma am ay yóbbante yu bàyyeekoo sax ci sama kër lu jafe la ndax dañoo jàppoon ne man sama kër laa ñëw yi ni sëñ daara meloon ak sama waajur bu jigéen sama waajur bu jigéen nettali na ma nee na ma sëñ daara dañoo mës a ànd ci oto jugee Kaolack di ñëw kër ma jigéen nee na moom yëgut ne sëñ daara gis na ko apprenti bi muy laaj paas moom mu yëkkati paas di joxe sëñ daara apprenti bi ne ko yow góor gële paasal na la maanaam sëriñ bële paasal na la kon gis nga loolu ba tey tamit sama benn mag bu góor mu ne moom bi muy def concours am bi dafa tase sëñ daara Cheikh Modou kër ma jigéen mu ne kay doom demal rek yow kay si ñuy jël premier ci nga bokk ragal naa école boobu bi ñu ko sampee Dakar ba léegi nee na moom note ba mu fa génneale nit mosu ko faa note génnee dañ ko sampee ba léegi te ay cadre rek a fa jaar am na ñu fa jaar sax mujj nekk ay ministre loolu sëñ daara jaar dafa ak sama mag moo tax bi ma nekkee Taïba ñoom dañoo jàppoon ne sama kër laa nekk wax dëgg yàlla ñu fekkoon fa suñu ndey taalibe yoo xam ne yu baax a baax lañ ñun daawuñ jooy dara man téere ragal naa ne su ma juumul Shu'araaw Jaahiliya Alaaji Mbay moo ma ko jox kitaabu tasrif Alaaji Mbay moo ma ko jox laamiyatu af'aal Alaaji Mbay moo ma ko jox tuhfatul ahkaam Alaaji Mbay moo ma ko jox dégg nga Ibnu Malik bayaan Alaaji Mbay moo ma ko jox Ibnu Malik sëñ Pap moom moo ma ko jox usul tamit kazalika dégg nga sëñ daara Alaaji Seex moo ma ko jox
kon wax dëgg yàlla daan la jàngal ba pare di la fay loolu la di la jàngal di la jëndal téere moo tax dañ leen di ñaanal yàlla rek yàlla na yàlla gën a dolli daara ja gën faa wàcce barke yëpp koo xamee rek jàng na fa yàlla na yàlla def mu xam comme ni nga xamee ñu fa jiitoon noonu lañ xamee dëgg yàlla daara la joo xamee daal daara ju am barke daara ju am xam-xam la boole kook tamit am barke dafay faral di dégg ci ñu bari ñu ne bépp daara boo xamee rek sëriñ bi jugee na fa ñaari da ngay gis daara ja day am mujj am problème ñu ne ba mu des daaraay Taïba Mbaye kon loolu mooy barke dëkk nag boo xamante ni suufam barke na jawam barke na Taïba daal taabat arduha wa samaa'u wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di am ci kontaante ndax bu baax a baax yéen ñu fekkee ci barab tedd bii xam ne Serigne Hady moo ko taxawal fii ci Ndofane tamit yàlla na yàlla dolli ko kattanal dolli ko dëgëral jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam Serigne Hady Niass way na Cheikh Modou Serigne Omar Dia man Modou Diop faw ma way le gaay l'islam waaw Serigne Hady nag ba tey ci barkeeb Taïba Mbayeen mën naa wax ne ci laa xamante ak Serigne Hady Serigne Hady daan na ma fekk suñu dëkk di fa ñëw conférence may bàyyeekoo Taïba di fa ñëw ci conférence bi mais booba taxul ñu miinanti benn suur nag bi ma jógee Taïba ci at moomu ci 2013 bi ma ñëw Kaolack ba ñëwee ba ci école Mbutu Saw bi tolloog doo daan bi ruutu Ndorong bi boo wàccee tuuti rek ci mécanicien yi foofu laa nekkoon ci daara bi am na daara bu nekkoon foofu man bokkoon naa ci ñu ko jiite bi ma ñëwee foofu nag darsu bi rëyoon na trop ku nekk nag di wax darsu bi ma jàngal fa benn taalibe bu dëkk Gàmbi bu ñu tuddee Ñas ma jàngal ko laamiyatul af'al bi ma ko jàngalee laamiyatul af'al mu dem waxtaan ak Serigne Hady ne ko daal gis naa waajoo xamee fële la muy jàngale de leer na Serigne Hady laaj ko ay question ci téere bi mu tontu Serigne Hady ne ko dama xool ma kooku tere bi mu ñëwee ma fekk maa ngi sol benn tubéy bu bëla ak benn sous-vêtement mu ne ma xuyul Serigne Hady Niass mu ne ko man mu ne ma waaw mu ne ko déet waay mu ne ma xuyul Serigne Hady moo lay woode mi ngi këram keroog ma këf sama mbubb bi rek sol rek war benn welo pétal ñëw fekk ko këram tombé ci mois de avril mu ne ma la 15 mai bii de maa ngi war a am conférence Kaffrine man ak Seydi Mouhamadul Amin ñoo war a ànd waaye la 15 boobu daal bëgg naa nga ñëw ñu ànd ko defee bu ñu demee moom mu yóbbu la sama daara ndeysaan bi ma ko waxee waa daara ji sax xaw tuut ñu jooy ci darsu bi nga xamee mu ngi nar a tas léegi nag taalibe bi boobu nag bi ma ñëwee xooma ma ñëw ci sëñ Hady ñu toog waxtaan mu ne ma yaay jàngal kii mu ne ko waaw mu ne ma yan téere ngay jàng mu ne ko Ibnu Malik ak Bayaan mu ne ma yaa ngi am fii ku la jàngal mu ne ko déedéet léegi kay sama téere dama ko mujj teg rek di jàngale mu ne ma danaa la yóbbu Kaffrine bu mu la yóbboo Kaffrine Oustaz Babacar a nga fa soo demee yàlla mën a mottalil ñaari téere yooyu dana la mën a la jàngaleel tamit en route ko defee nag ci laa mujj dégg nga dem noonu Kaffrine ci laa xamante Serigne Hady moom it wax dëgg yàlla bi ñu jàppante ba léegi wax dëgg yàlla toujours dama koy gën di naw ñaareel nit boo jàppanteeg moom ci lu yàgg rek da nga gis ci moom looy xeeb mais Serigne Hady moom mosu maa gis ci moom lu may xeeb ndax keroog defal na ma lu rëy nee na man su ma la yóbboo ci daara ji ñoom ñëpp de dañuy fay waaye yow man maa gàddu sa fay maa gàddu sa téere maa gàddu sa yére maa gàddu sa saabu lii la ma wax foofu nag lañ commencé xamante ci 2014 bi noonu ci la ma yóbbu Kaffrine ma nekk fa ba 2015 bi ci laa dellu si at Kaolack tafsir fa alquran ma tafsiree alquran mu yóbbu ma dëkk bu ñuy tuddee Ndaalaan ci côté Gandiaye rombee boo yegsee Gandiaye da ngay daw 7 kilomètres ci àll bi sa côté droite ci côté dëkk ñoom Imam Ali Ndaw foofu la ma sëñ Hady yóbbu ci fin 2016 bi tombeek le 27 dégg nga décembre ma dem foofu noonu ci 2016 bi fa laa nekk ba mois de mars bi mu jëlaat ma fa yóbbu ma poste Kër Ayib fa laa nekk ba yàlla dogal le 25 décembre ci 2022 bi mu indiwaat ma fii Ndofane wax dëgg yàlla te moo ma jox tamit wirdo waaw Serigne Hady moo ma jox wirdo mi ma ko joxee Kaffrine waaw moo ma jox wirdo te mi ma ko joxee Kaffrine wax dëgg yàlla mooy sunu wasila daal ci tarixa bi wax dëgg yàlla ñu koy ñaanal moom it fanam yokk manam yokk yàlla yokk ay procès am ci jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
dëgg la dëgg la dëgg la wax dëgg yàlla bëgg nañ trop macha allah te ñu ngi leen di ñaanal tamit seen bi yàlla na dem ba nekk télé bu mag bu ñuy siifu ndax tawut yàlla boo xamee tëliwul dara boo koy ñaan da nga koy ñaan lépp wax dëgg yàlla yàlla na yàlla yokk ko ba mu nekk télé bu mag bu ñuy seetaan tey nag da nga maa andil nag sama xaritu boobu sama genn wàll ragal naa ne ku ma xam tay ba rek xam nga ma ak sëñ daara alaaji mii alaaji mbay dëgg yàlla ragal naa suma juumul ba léegi turu moo ma koy wooyee tey sax ragal naa bi may woo téléphone foofu la jaar na Mamadou Lamine ngir benn xissa boo xam ne dama ko nettali woon tay ba xissa bu xorom ba léegi waa daara ja ku ma ci dajee rek daf may nettali xissa boobu dëgg yàlla muy sama genn wàll bu nekkee daara ja moom bokkoon na ci ñu ma daan encadré xanaa sama njëlbeenu njàng sax ñaan wone alaaji boo demee du la nangoo toppal waaye man sama demaan boobu jamono ji daf maa rus toppal na ma ay yooni yoon ma daan bokk lépp bokk néeg bokk lal bokk lépp mu defoon ma comme doomi ndey yaayam ci bi defoon ma comme doom waaw man bu may nekk tey ba amul dara lu ma rafle amul dara loo xam ne hittiwoon naa ko loo xam ne dara nekk sama problème njàng du téere du wàllum fóot du wàllum dara lépp lu ma bëggaan rek ndeysaan day mel ni ca daara ja laa dëkk ba tax tey ba sax ñi ma fa fekkantee ñi ma fa fekkantiwul ak mooy ñi ma jiitu ak ñi nga xam ne ñoo mujj ragal naa ne koo ci wax Ibrahima rek dana la wane turu jégg naa ko loolu nag mbaax ak waa Taïba la mais du suñu jëf leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan seen bi yàlla na yàlla yokk ko yàlla na dem ba nekk télé bu mag bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mu doon benn waxtaan bu ñu seqoon nag kii di Ibrahima Mbaye dëkk ca sëñ ci Mamour Doumbé sëñ Hady Niass jël ko mu nekk fii ci Ndofane yoreel ko nag daara internat ak jumaa ji ngeen di gis moom Ibrahima Mbaye nag jaaroon Taïba macha allah ci suñ daara Cheikh Mamadou Xaali daara suñ daara Cheikh Mamadou Xaali tey nag yàlla def mi ngi fii ci Ndofane ci daara internat bu Hady Niass di leen jox dig dajee ci beneen vidéo